asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ok ñu leen nuyu ko ci nekk turam ak santam di leen ñaanal yàlla di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu te di leen jéggalu di leen jéggal yal na yàlla boole jéggalu ñëpp dafa nu jàmm ak tawfeex may nu kàttan bu mën a àggale weeru koor yi jàmm ak salaam. tey nag dañuy wax ci wax joo xam ne day mel ni sàggane maanaam bu doon téere bu nu bind dinañ wax maanaam sàggane maanaam daal sàggan ndax doomu adama bi daa mel ni dafa am lu mu war a xam te xamu ko am loo xam ne def ko wareef la ci moom te moom yëgul ne lii war na koo xam yëgul ne lii war na koo def mu féete ci moom. kon foofu loolu day mel ni ak càggante lañ koy wax ndax ñàkk xam gi ne ci moom ndax boo xoolee yow nit ki adduna bi nga gis ni nga xam ne dañ fay nekk yow boo toogee ne tekkaar rek boo xoolee énergie bi ne ci yow loolee ñu ngi jokk ci lépp loo xam ne lu yàlla bind la ba lépp lu yàlla bind mi ngi connecté ci yow waaye yow da nga war a xam connexion boobu te xamoo ko mooy wax njëkk ñi ma njëkk a wax. da nga war a jëfee aussi la ngay jël jot ca connexion ba ndax ñooñu ci connecté yow lañuy xaar te ñàkk xam gi nga ñàkk xam moo tax jëf ji du mën a mate. kon la moo tax nun ñu nekk ñoo xam ne saytu mu waroon a saytu àdduna ba jot ko mën noo jëriñ ñu jëriñaate ci ñi nga war a jëriñ ci mbindeef yi loolu des waaye ku xam nit bu baax xam ne doomu aadama bi yàlla bu fekkee mooy yàlla kon lépp na ci yàlla buy feeñ ci nit la aw yàlla feeñal ko ci nit mu doog mën a jëriñ kenn bu fekkee yàlla mooy borom kàttan bi mooy nga xam mooy borom bi moo bind moo amal lépp dama na doole boobu ak li mu rëy rëy ak la man lépp moom borom ba lu muy def ci nit la koy jaarale nit mën koo jaarale ci boppam mu jaarale ko nit mën koo feeñal jox ko yeneen mbindeef yi te loolu la koy leeral am na fii lépp lu fi am nit a ko fi def te nit ki ko defit moom mën laa wax ne lii mën naa ko moom donte xam na ne am xelam mooy liggéey lépp waaye kan moo defar xel ma kan moo ko defar moom loolu jëla làcc la kon nit daal moo représenté énergie boobu nga xam ne moo fi nekk daj kapp lépp di feeñee lépp te kenn mënu ko jot te amul tàmbali amul ko xam ma doomu aadama bi moo ko représenté kon na yow li nga représenté moo tax man la dafa am loo xam dañ ca war a wax war koo xam ba noppi war koo jëfe te jëfewoo ko loolu mooy sàggan gi kon nag bu ñu sàggane suñu bopp ba suñu dund jeex te li war a xam xamuñu ko li war a defuñu ko amaa sax xam lépp ba mu mat loolu mënta nekk tamit ba jëf lépp mat loolu mënta nekk waaye liñ fa may waxee rek mooy ñu fexe ba lan war a xam ca la nga xam ne war nañ ko xam ñu fexe ba xam ko lan war a jëfee ni jëf ko ndax bu ne baatu war rek loolu foofu loo war a def la te mën nga ko ndax boo ko mënatoon duñ jër ne danga ko war a def ndax fu mu indee farata rek loolee loo war a mën def la ndax loo war a def kenn la ko wax loo xam ne mënoo ko kenn la ko wax loo xam ne xamoo ko it te xamagoo loo ko xam kenn la ko wax xamagoo ko du tekk ci nit ki ne doo ko xam mënagoo ko it du tekk ci nit ki ne doo ko mën waaye lépp da ngay jéem rek ndax mënoon jàng te lay mën nga jàng mënoon dox yaa ngi dox mënoon wax yaa ngi wax mënoon lekk yaa ngi lekk nekkoon te nekk nga loolu lépp boo ko seetloo kon aw lay ci nit ki mu ne mënuma rek mënuma ko waaye jéem dana tax càggante boo ko wax noonu mën a féete benn boor ba nga mën a dem ba jot li nga war a jot ci sa borom subhanahu wa taala gis nga jamono di ñëw ci kanam tuuti dañ dem ba mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne dañ koo jox nit ñi ni koy jaamu yàlla moo xam ci diini islam la moo xam yeneen diini yi dana dem ba nit ñi danañ ko jël di ci sàkku rek pour mën a xam seen bopp ak kàttan bi nga xam ne yàlla def na ko ci ñoom xameekaay boobu rek li ñuy jël dootuñu jàpp sax li ñuy tudd diine comme nga xam ne da ngay jaamu yàlla am looy moytu ba àgg fa nga war a àgg boo dee yóbbal àjjana comme ni nga ko jàppee xam nga diine moom boo nga seetee jamono yi ñu toll nii daanaka mu ci tegaatee ay at tuuti rek diine moom la muy digal nit ñi boobu sàggu noonu dafay nekk loo xam ne nit ki na ko weesu def leneen loo xam ne sax bokkutal dina waxoon ndax diine moom boo ko seetee dafay limité nit ki donte nag baax na nag lu baax la waaw la diine digle baax na lool waaye mu gën a baax lay wax foofu lay waxee xam nga na ngeen julli na ngeen oor loolu boo seetee julli puissance bi ci nekk ak ngëneel bi kenn xam nu mu toll koor gi li ci nekk ci liggéey lu nit mën a liggéey ba àgg war a àgg ak kenn xam nu mu toll
waaye loolu ñun xamuñu ko ndax lu tax xamuñu ko dëgg ñun lañ koy doyee rek nan ko def ngir bu ñu dee dugg àjjana te loolu day limité nit ki day tax doo ci mën dara day mel ni la ko dikkee rek jullee nii ooreel nii li koy defar lii la koy yàq nii da nga yem ci képp toog ci waaye boo demee ba xam noonu nga xam ne ko noo ko diine waxee nga ciy liggéey da nga war a jot ndax kuy julli te jullantewoo di oor te oorandoo maanaam nga oor dëgg-dëgg koor di julli dëgg julli comme ni nga waxee di jaamu yàlla te sell di bàyyi lépp li nga xam ne dañ la koo tere lépp normal da ngay yëg lu mas a yëg gis lu mas a gis xam lu mas a xam di jëf lu mas a jëfe te lu ak yokkute la fii yokkute boobu nag dana la jëriñ waa àdduna foofu laay waxee waaye fekk na liggéey bi yëpp da nga koy wér ci bu ma dee dem àjjana dama loolu baax na de ndax lu mooy religion moom loolu la waaye balaa religion bi di ñëw aussi boo seetee nit ñi moom lépp lu ñu doon def it nii ma la waxee ne la ko defee dañ daa jël loo xam ne dafa leen jëriñ ñu yokk seen xel ndax xel mi moo yore àdduna bi te xel mi bu defarul dara du defaru voilà kon nag li ñu bëgg a wax mooy nit ki lépp lu mu bëgg a def ak fu mu bëgg a àgg mën na fa àgg ci kaw mu am volonté maanaam mu nekk nit koo xam daal ku dëggulee doon ku bëgg li muy def la te di ci góorgóorlu te sax ca te ànd ak borom ba loolu bu dee boobaa mën na àgg fi mën a àgg bu dee ci côté bi muy waxee ne muy côté diine bi gis nga julli ngeen li ci nekk bëri na bëri goo xam ne nii bu dee ci diine li la koy jàngalee problème mu àjjana la maanaam pay boo xam ne dañ la koy pay boo demee àjjana ak yi xéwal yooyu ni wax noonu la koy waxee waaye julli ëpp na loolu ndax énergie ba loo njëkk a wax loo nga xam ne da ngay dem ba yow tey nit ki loo ñàkk xel boo toogee sax tey ci kër gi nii nga xool kër gi ni ngay toogee sa kër nii boo toogee tuuti rek nga jëm a sentir énergie boobu rek da ngay yëg ne énergie bi ni ci lépp da nga koy lépp lay yëg nga koy yëg da ngay am benn connexion boo xam ne monde bi da ngay jàpp ne monde bi lépp dafa nekk ci sa biir bu noppi nga koy laal di ci teg sa loxo di ko yëg kon énergie nit ki buy dox ni muy noyyee ak battement de cœur bi ni muy demee ak ni muy sentiree yëg boobu dafa wër ci àdduna këpp te it mbooleem bindee fi yëpp dañuy connecté ak yow jokko ak yow te yow doo ko yëg gis nga tey boo seetee même objet bi ngay jënd sax marché jënd benn objet teg ko fii nii objet boobu ci boobu mi ngi connecté ak yow foofu ma jox la benn misaal tey booy utee kër gu bees nga jënd ko defar ba mu baax nga dëkk ci ay fan tëj ko dem si yoon bu yàgg kër gi day yàqu day xar nga gis miir bi xar lépp yàqu lu waral loolu parce que nit ki bu dëkkee ci kër gi rek da koy dundal kër gi sax day yëg nit ki da koy yëg donte ay doj la ak i xeer yu mu boole waaye dafay yëg énergie nit ki boppam dafay jëriñ maanaam loolu nga xam ne kon nit puissance bi ne ci moom xamu ko kon il faut nu góorgóorlu baax a baax yokk suñu jaamu yàlla bu fay àjjana yooyu ñuy wax mën nañ ko am waaye mën am leneen encore ndax àjjana yooyu booy jaamu yàlla dëgg da nga ne moom yàgg du nekkati loo xam ndax da yàlla lu tax nga jaamu yàlla ndax loolu taxul a jóg kon weeru koor bi du rek moo tax ñuy wax li ñuy wax ne saa su nekk dañ koy wax bu nekkee koor bu nekkul koor li ñuy digle it dañ koy digle ci saa su nekk bu nekkee koor bu nekkul koor kon yéen ñuy digle yi ni ngay jàpp ne li ngay war a jëfit du koor gi rek la waaye daf ni weer woo xam ne dafa ñëw am na mel ci ñun loo xam ne yeneen weer yi meloon ko ci ñun nu war cee fas yéene nag di ci jaamu yàlla ndax weer woo xam ne ñëw na bu lekk bul naan ci waxtu sàngam doo ko def loolu bu ñëwee dañ ciy profité nag boole ko lépp lu jaamu yàlla ak suñuy tawatu xel ak xalaat yëpp ñu fex ko mën a saafara fex koo faj ndax xel kat bu mënatul xalaat lu ko jëriñ mënatul dox ba xamal la sa bopp xamal la àdduna xel moom dafa tawat te loolu la koy saafara mooy weer yi bokk na ci lu ko gën a saafara bokk na ci garab yi nga xam ne lu gaaw la pour saafara wu damaa xam ne xel mi ci boppam ni mu mel yow doomu aadama sa xel ni mu mel xanaa xamoon ne xel mi ci boppam moom moo la jox àjjana bi ngay wax sa xel ngay liggéey ba inventé maanaam àjjana boobu bu la ñuy inventé bu la ñuy créé la yaay dem ba defar àjjana boobu teg ko te loolu xel am na kattan boobu donc nag ku sam xel feebar nag wala mu opp ba mënatul dara du mën a dégg li ñuy wax te du mën a jëriñoo boppam mais fan la nit ki taxaw ba defar avion fu nit ki taxaw ba defar portable yi ñuy waxee nii fu nit ki taxaw ba ma mën a wax ak koo xam ne ma nga ba aja jag koo xam ne ma nga ci beneen àdduna ma nekk fi kii nekk ba Australie mën a wax ak moom fu nit dem ba liggéey lu mel ak appareil yooyu fu nit di dem ba liggéey ñu liggéey bëri na moom doomu aadama fan la jëlee loolu wax naa ne ko léegi yàlla mi xam ne moo am kattan yàlla moo defar asamaan moo defar suuf moo defar garab yi moo defar animal yi ndax loolu nit defaru ko n'est-ce pas waaye kooku defar loolu ba mu ko defaree ba pare te war a defar leneen loo xam ne nii bokkut ak loolu
dafa aw ci jëmm joo xam ne jëmm ji moo koy defar. xam nga yàlla defar oto yàlla defar avion voilà yàlla defar ay machine ak yooyu lépp nit defar daal yàlla du ko defar waaye yàlla mooy li muy defar mooy garab bi mooy asamaan ak suuf ak yooyu la yàlla defar waaye bi nga xamee ne war naa def leneen lu bokk te li nga xam ne moom lay def dafa am jëmm ju mu def jëmm joo mu jox kon yàlla ci boppam moom mooy kattan bi nga xam ne moom moo defar zaahir moo defar baatin fokk mu am jëmm joo xam ne nag mooy manifester di feeñal li nga xam ne mooy kattan boobu nga xam ne moom la ñu tuddee yàlla loolu nag boo nee ba xam ko yow nit ki nga dem ba xam loolu ah war nga xam sa bopp ndax boo nee ba xam sa bopp dëgg di yaay kan nga xam ne yow yàlla mi ngay tudd ci réyam ak fa nga koy teg doole mi yëpp moom ci yow la aw di joxe message yi ba mën a suuxat àdduna bi bu dee garab la nga mën ko dundal ndax àdduna bi li fi yàlla def lu mu rëy nit ci boppam moom mooy ñëw jëm ko incarné jëm ko defar ba loolu mën a jëriñ voilà moo xam diamant la moo xam or la moo xam pétrole moo xam lépp nit moo ko mën a jëriñoo ndax moom lañ ko jox pour mën koo jëriñoo jëriñ ci lépp pour ko feeñal maanaam jëmi yàlla ji kon mbokk yi darsu bàngoog li ñu bëgg wax yëpp mën na ko wax am na ci loo xam ne dañ koy wax rek waaye lu ñu war a mën a jàngal la nit ko toog ni koy jàngal te loolu dafa nekk loo xam ne foog nga dem ci école aarif yi ñu jàngal la ko waaye li ci wér a wér daal mooy danañ dem ba jamono yoo xam ne ni dañ dem ba lii di julli lii di or li nga xam mooy suti yi jaamu yàlla nit ñi dinañ ko jël di ko jàngal ci ay saal ci feyeeku boobaa nit ñi dañuy ñëw di soxla loolu pour jaamu yàlla gis ni ko xam ne ñëw nu julloo ko ñaari rakka mu fay lu bëree bëri mu wax ko li julli mu liggéey ko am jàmm koo xam dafa am problème comme ni nga amee problème hôpital di faju dana am koo xam dafa am problème ci xelam wala mu jaxasoo wala mu bëgg a xaru ñu yóbbu ko nag dama ci clinique sàngam dañ jox ko ñaar rakka mu jàpp dala julli ak añu maanaam ajoom faju day fekk ñooñu nag xam julli ak ni mel te nit ñi xamoon ko nu mu tasaare ko nag di ko yóbbu ci saal yi ku julli ñaar rakka fay nangam ku julli juróomi rakka fay nangam te tey nit ñi julli te kenn fayuloo dara waaye ñàkk a xam gu ñàkk a xam lan mooy julli ak jaamu yàlla moo tax nu sàgg na ko am na ko xam bu julli sa moom day këpp rek gaaw comme ginaar ko cof rek pare na ca loolu tax ñu dem boo nekkee rijaalulaay boo nekkee dëgg-dëgg nit koo xam ne ko xam sa bopp nga boo nee allah akubar xam nga da nga am loo yëg te balaa nga allah akubar fi ngay aw di jàpp ak ndox mi ni nga koy jàppee ak ndox mi soxla nga jàppee ko ak na ngay jàppee ak cër yi ngay laal doo laal yeneen cër yi loolu ci nekk dafa am signification loolu nag mën su ko jàngal ci darsu moom li ñuy wax rek ba pare nga jël la ci neex nga def ci méditation def ci ay xalaat mais li wér mooy amuñu temps bu mën a jàngal lan mooy julli ak li koor waaye dama la wax jëlal soo koy yow mi déglu waxtaan bi nga bind man mën naa ko bañ a fekkee mën naa ko fekkee mais danga gis benn bés dina ñëw ci ay saali dañuy dem di jàngale li ñuy jullee te ñaar rakk yooyu bu la ko joxee da nga fay xaaj yu bëri ndax julli dafa nekk loo xam ne nii bu njëkk dañ ci doon saafara waaye teewlu yàlla def ko muy jaamu yàlla bu ñu la jaamu la yàlla bu ngeen dugg àjjana bu ngeen seetlee julli gi ma jox leen lépp loolu waxin la boo xam ne julli la muy jëriñ ëpp na loolu kon nan respecté li nga xam ne mooy diine bi di jaamu yàlla comme ni ñuy waxee di sellal tey sikkar tudd yàlla di profité di ñaan borom bi li nga xam ne moom lañ soxla ak li nga xam ne dañ koo ragal nu musla ci yàlla dafa nekk loo xam ne ni dëgg la doo lu ñuy lambatu te boo demee ba ne man maa ngi koy essayé kon bu yeba nga toog da ngay échoué naam daanaa wax sax ne essayé moom échoué amul waaye yàlla ku koy essayé moom échoué nga wax dëgg yàlla ndax moom loo dof ak loo ñàkk xel xam nga ne moom dong moo nekk yow sax boo dàqoon sa bopp moom mooy gën a jaadu waaye yàlla kenn mu ko dàq boo dàqoon sa bopp daal mu nekk moo gën ndax yow sa nekk bi yow doomu aadama sa nekk gi ak sa mbindeef yi nekk yëpp bu leen xoolee seen nekk du ak nekk ndax yow boo nekkee te mënoo dara man maa ngi amee soxla yu mënta faj keneen am na soxla yu mënta faj am na feebar boo xam ne ci man mënu ma ko dindi kon boo nekkoon mën ko dindi kon sax ñàkk nekk googu dafay feeñal ci lott gi nga lott googee moo leen woon ne kon sax nekk du nekk waaye boo nekkalee ki nga xam ne moo nekk sa aajo bi dalay faju waaw comme jafe-jafe am na fa fajee sa aajo kon ki lay fajee sa aajo kooku moo nekk waaye nekkoo voilà ndax nekkin dafa am ak nekk da ngay feebar tey dem ci médecin bi te médecin bi nit la ngay nit yow sa feebar bi nga am mi ngi sa biir ànd ak yow mënoo ci dara médecin moom feebar boobu mu néew ci moom ci yow la nekk nga dox ba àgg ci médecin toog mën a toog nga toog nga wax ko la dal mu ne la ordonnance nga jënd garab nga naan dali wér kon kala faj moom ak nekkin la mu nga fële te yow sa bopp fi nga nekkee nekkoo fa kon lépp yàlla day feeñal ne yow mën ngaa nekk te nekkoo te fekk kala nekkal moom mu nga fële kooku nekkin la donc mu mel ne kon darsu bi loolu la tey pour nu jéem koo liggéey luñ ci xam ne jàppale darsu may jox yëpp nag li tax ma koy def mooy dafa am yu ma ci wax yoo xam ne benn ñaar ñett la mën koo jël def ci ay xalaat loolu mooy darsu bi waaw mën ngaa déglu lépp waaye fekk ñaar ñett nga ci soxla nga toog di ci liggéey di ci def ay xalaat nga mën a jëriñ c'est très intéressant bu leen ko xeeb voilà li may wax nii jamono dina ñëw na jafe lool da jafe lool te ànd ak nit ngeen bokk jamono muy wax yow déggoo ba gisutoo ko ngay doog a wax loolee daanaka loolu mooy sàggan gi moo tax ma ne bu doon téere bi ñu bind la
titre bi day nekk maanaam téere bi ñuy wax sàggan wala sàggane asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu